asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu sunu mbokk internet yi Sangab TV officiel ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare tey jii nag ñu ngi leen di nuyoo fii ñuy wax Thiamène Sangab ma am xew-xew bu mag bu fi xew ñu koy wax màggalu Thiamène Sangab ci ndigalu alaaji sëriñ Daara Cheikh Thiam te lañ koy amalee nag fii màggal gi nag ni muy déroulé mooy liñ fi njëkk a amal mooy wàccam kaamel ñu fi wàccee kaamel ba pare kilifa yi dinañ fi daje ñu def waxtaan ñu fàttali ñu sunu borom subhaanahu wa taala fàttali ñu ndigle yonent bi alayhi salaatu wa salaam ndax yonent bi alayhi salaatu wa salaam moo ne balliqu anni walaw aaya na ngeen ma jottali yéen sama xeet donte le benn aaya ngeen mokkal. kon ginnaaw kaamel yi dinañ fi am ak ay jottali danañ dekk suñuy micro ay borom xam-xam ñu xamal ñi digal ñi li yàlla wax man ñee tere li nga xamante ne moom la yàlla tere. kon su ko defee si bu loolu paasee itam maanaam danañ fi amalaat li nga xamante ne mooy cérémonie officielle ndax képp koo xam ne am nga gan di nga ko jox mu wax di nga ko jox mu lekk di nga ko jox mu naan ginnaaw bu nga xamante ne nag dem nañ añi ba ñëw lekk ci bernde yi ba pare danañ fi dellusiwaat dalal gan ñi nga xam ne ñooy autorités yi def ak ñoom cérémonie officielle kenn ku si am kaddu ñu yëkkati kaddu jox la. bu loolu jàllee ñu delluwaat ci kër yi xewlu reer yi bu reer yi pare ñu dellusiwaat ci tànt bi daal di def màggal gi nag muy fanaan ba bët set fa tabaarakallaahu kilifa gu mag tëj ko ñaanal mbooloo mi ñaanal leen yàlla ñu fekkee ko ay déwéni incha allahu rabbi kon ñu ngi noonu daal Sangab TV tey mu ngi fii ci Sangab Thiamène ci màggalu Serigne Daara Cheikh Thiam salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulahi taala. Sangab TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di wax ne ñu ngi tey fii ci màggalu Thiamène Sangab ci édition 2023 bi ñu bëgg a dalal nag sunu benn baay bu ñuy wax Baye Kéba Thiam ñu bëgg koo dalal nag mu wax ñi lan mooy cosaanu gàmm gi ak lan la gàmm gi dégtoon Baye Kéba ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare. ñu ngi leen a fay asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen a nuyu bu baax da leen siyaare te di leen gërëm di sant yàlla di leen sant ci seen taxawaay bu rëy bi ak bu màgg bi waaw li ngeen wax it wax dëgg yàlla sawar nañ ci loolu sant nañ ci yàlla bu baax. màggal gi moom li ko tax a jóg ak li ko formé ak liy cosaanam mooy jéem lu baax rek ak roy ñu baax rek waaw moom loolu rek lañ ci am soxla waaye du leneen. waaw sos biñ ko sos dafa commencé si xalaatu benn nit wala ñu bari ñoo ko xalaatandoo waxtaan ci ba déggoo si. waaw moom ñi ko sos daanaka mën nañoo wax ne daal suñu mag sëñ Daara Cheikh. moo ko sos ndax ci comme ni mu ko sosee ñun ñëpp bi suñu bàyyi da nelaw gune li waaye boobu ñu ngi jàng la commencé bis bu weer wi nelawee bi bis ba jotee rek mu ne nañ daje jàngal ko fukki xuloo ak benn ñeent fukki xuloo ak benn salaatul faate bu dee keesam bis ki mu jënd ñu séddale bu dee suukar ñu muy jënd ñu tàngal ñu naan même ba ñëw ne ci daara ji da ko def ba ñib si bi ñib si yàlla def ne ci kër gi bu bis booba jotee it bu ko nit ñi fàtte it moom dana ko fàttali bu dee soppi reer wala ay tàngal ay café ñu ne leen lu dajee ñaan ñu saxal di ko ñaan dëkk def nag ba xelee dëkk bi formi daayira bi dem ba ñuy jéem a jàngantu para alxames yàlla def benn woon nag bi mu ko defee ba dajale ñu ñuy jàng ba pare ñaan ba dee tasaaroo gune yi ci seen xalaat seen magam taalib mu yox ba du Cissé moom ne ka ne waxal sëñ bi ne ko gannaaw nit ñëpp ngay def ab bis te moom bis bi bu ñëwee fokk dana ko fàttali dana ci sàkku ñaan ñun daara bi danañ jéem kenn ku ne génne tuuti bi bis bi ñëwati mu yëgal ko ay bokkam yëpp ñu dajee fi bu ñu jàng kaamil ñu def buñ mën a fanaane jàng ñu jàng ba nelaw jot ñu dem nelaw buñ mën a fanaane jàng ñu jàng ba set waaw ndax réew mi yëpp a ngi koy def te kenn gënu cee xeey dëkk bi kenn gënu cee ñu cee xeey gannaaw am nañ ñu ko taxawee am nañ njiit yu ko taxawee muy ku mel ni yow xam nañ it daayira bu ko taxawee ba mën a feeri seen yëpp ak mën a taxaw jàng ba set léegi nag mu d'accord ci ak ñun
léegi ba ma ko waxee mu d'accord ci ak ñun mu ne nag waaw li ngeen wax rafet na waaye ba mu delsi ab jullit wala rawatina ab taalibe lu muy def balaa am koy daf ci war a am ndigal am ci diisoo ni ngeen diisoo man mii waxee ma ko danañ ko diisoo ak sëñ bi waaw mais booba ci jamono Alaaji Yaasin la bu ñu ko waxee Alaaji Yaasin mu ne ñu tigi sawar naa ci lool am naa ci kontaan te lool am naa ci sant yàlla lool njëkkoon ni du ma leen ko sant ndax fa mel ni faa leen bëgg a sonal waaye ñi koy defal ci réew mi ci ñi ma xam ci waa kër Al Seydina Aliou bokk na ci ñi ko gëj a xeeyoo bokk na ci ñi ko gën a xeeyoo ndax kenn gënu ko woon a jege Seydina Aliou te ñi waroon Seydina Aliou bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoom la Seydina Aliou gënoon a xóolu bokk comme bu daan def dara da koy xoo di soog moom lu mu ko wax loolu lay def ci ñu ngi koy defal Seydina Aliou da ko defal ay taalibeem ak i doomam moom man moo ci gën a xeey waaw kon kay bu ngeen yéen ñi da ay doomam da ay dëkkandooram da ñi da ay sëtam yéen da ay dëkkandooram dëkkoon ak moom bu ngeen ñu tàggoo ci loolu dañ ci sawar lool dañ ci def suñu ñaan dañ ci def suñu loxo dañ ci def suñu man-man te yaakaar naa ne ni ñu ko gërëmee ak ni ñu ko sante yàlla dana ko gërëmee ak yonent bi ak Serigne Touba waaw. ginnaaw loolu mën nañoo xam ba boobaak léegi biñ commencé màggal geeg léegi ci ñaata at la war a toll. biñ ko commencé léegi daal xam naa ne fanweeri at ak juróom-benn moom dana ko mën waaw mi ngi ko commencé di ko yëgle di def ay jàng ba set fanweeri at ak juróom-benn dana ko mat. yan problème ngeen daan si jànkuwante ak léegi loolu nga xam ne saafara na ak yan problème moo ci des yoo xam ne bu ngeen ko amoon jël ci màggal. problème yi ñu daan jànkuwante liñ ci daan gën a xam coono ak kerte ci nit ñi moo di lu mel ni tànt bi ndax bu jotaan dëkk bi yëpp ay sonn ñii da gori ñii da gas ñii da luye ji bas sareet yeeg gune yeeg ñëpp da xam di sonn loolu bokkoon na ci li gënoon sonal nit ñi liñ ci gënoon am sa kerte it bi ñu ko tuddee dëkk beeg réew mi ñëpp ku nekk fa mel ni yaa ko gën a moom sa bopp yaa gën a moomal sa bopp bu bis bi dikkee borom kër yeeg jigéen ñeeg gune yeeg lu waay néew doole da nga def la nga am sa kër ba kër goo dugg foo ne foofu la màggal gi ne bu loolu passé it da nga dellu si fop sa yëf indi ci tànt bi waaw loolu nag yàlla def xéwal ba gune yi màgg ba mën a am seen doole de seen wasak ci seen liggéey ñu ci génn da feere tànt bi kenn sonnatu ci waaw xam naa ku ci sonn ci poos nga sonn comme nee na poos yi xaalis génn ñoom ñu liggéey ko ba mu gën a rafet nam daan mel te kenn du yëg coono bi loolu ñu ngi ciy sant yàlla bu baax da ci sant gune yi da ci sant nag dëkkandoor yi yëpp dañ ci encouragé. ginnaaw loolu itam gis nañ ne màggal gi dafa koy def bisu alxames lan moo waral bisu alxames bi tamit. waaw bisu alxames bi li ko waral rek moo de suñu baay ki nga xam ne moo ñu ko daan moom lañ ko tuddee lam ñu yoroon ba mu jógu ne lee moo de jàng alxuraan ak toppatoo ay bokk alxuraan ji ñu daan jàng nag même bañ de gune sax dafa ñu daan wax ne taalibe alxames mooy feetam waaw bu alxames jotaan ñu nuyu sax dañ daan toog ci ëttam da jàngantu mu de jënd ay keesi biscuit dañu jox ñuy séddoo ba mag ñi daan ñu ree sax naan buñ gune buñ bëggee biscuit rek dañoo de coow waaw mu wàññi ñu nangu ñu def ko benn bis bu mooy alxames ndax mu ne bu dul alxames dañoo war a jàngi guddi wala ñu jàngi sab ganaar kon nag moom taalibe buy jàng alxames rek la war a kafin mooy lii yëpp jaamu yàlla la jàng alxuraan jaamu yàlla jàng xasaa yu jëm ci yonent bi jaamu yàlla la waaye nag taalibe buy jàng moom bopp jaamu yàlla mooy toppatoo xalawaan waaw su ko defee nag bon bis bi nga xamee ne yàlla daf ko def feetal ci alam yi mu noppalu bis boobu mën na caa jàng yeneen loolu tax ñu xam ne gannaaw loolu lañ ko waxee woon ñu ne bu ñu demee ba da ko génn nañ ko dàkk bis boobu mu gën koy neex loolu moo indi alxames. waaw loolu tàggatoo ak mbokki Sangap TV officiel yi ñuy seetaan loolu tàggatoo ak. waaw ñu tàggatoo ñu ngi leen di sant rek yéen ñi nga xam ne yéen a yore matériel bi wax dëgg yàlla te di fi ngeen di dikk seen bette rek ci seen xaalis ngeen a paas ñëw
seen doole ngeen jaay ñëw wax dëgg yàlla ci ñun ñemewuñ leen a woo sax wala suñu xel duñu daj sax waaye yéen waxtu ñu jotee ngeen futteeku ñëw def ci seen ñu ngi leen sant bu baax a baax da leen ñaanal nag yal na mën ngi yokk yal na njub gi yokk yal na fan wi yokk warsak wi yokk wér gi yokk waaw da leen xamal ne ñu ngi sant bu baax da ñaan yal na leen yàlla gërëm yonent bi gërëm leen seeni waajur gërëm leen kilifa yi gërëm leen waaye nag wax dëgg yàlla li ñuy wax gune yi itam biñ ko tàmbalee dañ leen di wax ne ku ci xam ne yaa ngi ciy yëngatu mu sa poos nga ciy génne muy sa doole nga ciy génne muy sa xalaat wala sa wax nga ciy génne lu mel ni jàng alxuraan wala jàng xasaay lépp lu ciy def lu mu tuuti ak lu mu bëri bëri na nga ko yéene màggal yonent bi màggal lislaam màggal yokk ak bokk soo ko defee màggal yonent bi loo ko yéenee yàlla dana la ko fay dox ak bokk màggal ak bokk loo ko yéene xamut perte yàlla dana la ko fay màggal lislaam loo ci yéene yàlla dana la ko fay rawatina nag nga teg ko ci royee ko ci Serigne Touba ndax Serigne Touba moom moo ñu wax ci woy mu ne talabtu rasulullahi maa fawqa matlabi wa kulluhum raja lam yaqaayi bi mu ne man liggéey naa yonent bi ba nga xam ne yonent bi sàkkul na ma ci yàlla ba ku ma yaakaar lu mu yëngatu du pertaan mu ne ndax jullit dana def dara dem ba mu yàgg mu mel ni njistan la yàlla pertaal ko jullit dana def dara dem ba mu yàgg mu wane ne puugale la mu pertaal ko jullit dana def lu baax ba mu da ko yaakaar fekk ba mu koy def yéene wut ca dara lu jëm ci kii rek la yéene ca yonent bi ne nekk li ku li imri'in maa nawaa fekk la nga yéene woon kii wut yàlla mu loolu yàqal la ko waaye mu ne man yàlla sàkkul na ma man Serigne Touba ak képp ku ànd ak man ba lépp luy def rek yàlla nangu na ko lépp lu def ci lu baax rek yàlla seetu ci dara gannaaw yaa ngi ko def ci gannaaw Touba rek Serigne Touba rek yàlla nangul na ko waaw mu ne ko ñu ne ko nag loo tax nga am lool ci ñi jàmm mu ne man jaayanteeg yàlla ak yonent bi ba jàkkaarleeg yonent bi mën na ko yóbbu ji. sangub jigéen ñi ci dunya jaaratulaay sangub jigéen ñi ci dunya jaaratulaay mam jaara sangub jigéen ñi ci dunya jaaratulaay jigéen ñi ci dunya jaaratulaay mam jaara sangub jigéen ñi ci dunya jaaratulaay jaara sangub jigéen ñi ci dunya jaaratulaay jigéen ñi ci dunya jaaratulaay maam jaara sangub jigéen ñi ci dunya jaaratulaay sangub jigéen ñi ci dunya jaaratulaay maami Serigne Bassirou sangub jigéen ñi ci dunya jaaratulaay sangub jigéen ñi ci dunya maami Serigne Bassirou sangub jigéen ñi ci dunya jaaratulaay sangub jigéen ñi ci dunya jaaratulaay maami Serigne Bassirou sangub jigéen ñi ci dunya jaaratulaay sangub jigéen ñi ci dunya jaaratulaay njara bisimil ilaahi ma joola sangub jigéen ñi ci dunya jaaratulaay njara bisimil ilaahi ma jooman sangub jigéen ñi ci dunya jaaratulaay njara bisimil ilaahi ma jooman sangub jigéen ñi ci dunya jaaratulaay njara ngir ñépp ñépp ko gàddu wala siyaare ka ñaanal jaaratulaay
jaara ngir ñépp ko gàddu ci war di koy boole siyaare ka ñaanal Jaaratulaay ngir ñépp ko gàddu ci war di koy boole siyaare ka ñaanal Jaaratulaay jaara ngir ñépp ko gàddu ci war di koy boole siyaare ka ñaanal Jaaratulaay sunu maam Maryama Jaaratulaay ko ñépp jaaru jeyim te Jaaratulaay sunu maam Maryama Jaaratulaay jaara budul ko na ko sunu maam Maryama Jaaratulaay ko ñépp jaaru jeyim te Jaaratulaay ko ñépp jaara budul ko nekk rawdatu ma jaara ci ko ko buur ya daa xare duñ dem Jannatulaay. waaw mbokki julliti mbokki taalibe yi Sangap TV tey dellu si waat na dëkkam muy moomeelu askan wi ñi nekk ci màggalu Thiamène édition 2023 ñi nekk ki nga xam ne mooy joo xam ci Ibrahima Diallo mu nekk ki nga xam ne chaque année Sangap TV dina ko seet si fii ci wàññu màggal Thiamène Ibrahima Diallo ñu ngi lay nuyu di la wax nga dal ak jàmm ci Sangap TV officiel. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Sangap TV ñu ngi leen di nuyu ñoo ngi leen di ziare di leen dalal ak wax ngeen dal ak jàmm di rafetlu teewaay bi nga xam ne def ngeen ko fi nga xam ne ni at mu jot ñoo ngi yéen a koy ànd ci bis bi di rafetlu seen teewaay di rafetlu seen liggéey di wax alhamdulilah doon bis boo xam ne nii. wax nañ leen wax ni depuis 2022 passé ba léegi ñu ngi koy waaj ba tey di 2023 de le 26 janvier fii ci Thiamène Sangap muy màggal goo xam ne nii yàgg nañ ko amal yàgg ko di ànd ak ñi nga xam ne ñooy suñu mbokk taalibe di ànd ci liggéey bi muy góor ak jigéen di diggante Thiamène ak Sangap nga xam ne nii tey mënoo xam ne kenn koo xam ne nii da nga naan fi la bokk ñëpp rek jàpp nañ ci liggéey bi ak nu mu rafetee kenn ku ne fa nga man rek yaa nga fa mante ak suma booy yi nga xam ne nii tey su ma ne acca rek ñëpp jog bàyyi lañ defoon ànd seeg ñun di rafetlu ànd bi nga xam ne ñu ngi ko ànd ak yéen ànd koog booy yi di sant nag bu baax suñu sëriñ suñu baay Alaaji Cheikh Thiam nga xam ne nii tey moo woote bis bi di ko defal suñu maam ma julla Thiam wax nañ ne bii mooy ay at yu bëri fanweeri at ak lu topp ñu di ko def ba ñun bañ koy def ba tey jii suñu nekkoon xale ñi tey ñuy màgg ba tey ñu toll nii ñu toll nii yàlla def ñu dénk ñu waañu màggal gi lépp luy programme ci Xidmatul Xadim wala masaali ko jëlaan ak dayru jigéen yi nga xam ne ñu ngi fi daanaka programme bi yëpp suma loxo lañ ko teg ñu ànd seeg ndaw yi nga xam ne ni macha allah su ma la acc rek ñu jox. waaw loolu am na solo te loolu tamit riis na Thiamène Sangap ku ko déggool xam nga ko ku xam ne màggal ci ñoom la fekk baax waaw su ma nee tey Ibrahima Diallo tey ñu ne mooy jëwriñu waañ bi Ibrahima Diallo ren nan la ñëwee ren ci waañu édition 2023 bi. waaw macha allah ñëw bi dañ ñëw ak force boo xam ne nii mën nañu wax ne gëj nañ koo ñëwee ndax day bis boo xam ne dañ ko yàgg waajal doon bis boo xam ne dañ ci am fierté di ko taxawee ànd ak suñuy ndaw ànd ak suñuy rak ànd ak suñuy yaay ak suñuy soxna ñëpp mu doon bis boo xam ne mën nañu wax ne dëkk bi lu ko waay wax rek dañ naan demal ci Ibrahima Diallo laaj ko xam nga loolu dafa fort. tey bu ñu demee ba ci wàllu mbana yi. ren ñaata plan ngeen indi ren. waaw li ñu indi ak ren bi lan ngeen programme. waaw li ñu programme bëri na fii tey ci soo ba léegi dara jeexu fi lépp a ngi fi ñu fi taal ci mbana mënuñ la wax ni mu toll te loolu bu paasee ñu ngi jublu ci wàllu reer ak yooyu plan boo xalaat rek teg nañ ko fii tey bis na ko tey fii ci màggal ak Thiamène Sangap 2023. waaw gis nañ ne yaa ngi jëwriñu waañ bi gis nañ ne taxawaay bi rafet na macha allah yaa ngi ànd ak say rakk ñu ànd ak ci seen bi lan ngay wax say rakk yi nga xam ne ñu gën a fonk bis bi. waaw di leen dénk rek na leen bis bi tey man nañ ma ko dénk man dañ ci kanam waaye am na booy ne ci suuf mën naa la wax ne ñoo ma ko dàq gën ma ca farlu sax di leen ñaax rek na leen lu mu yàgg-yàgg rek yëfi ci ñoom lay mujj lu mu yàgg-yàgg rek yëfi ci ñoom lay mujj ndax dañ dem benn temps boo xam ne nii man damay dagaase wu bàyyi leen ñoom ñi ñëw te effectivement noonu la war a demee
ndax ñooy ndaw topp ci man kon lu mu yàgg-yàgg rek ñoom ñooy ñëw fi mu taxaw ñi taxaw fa su ko defee man li may def wala li may man rek di leen conseil nii ngeen war a def naa ngeen war a def rek te ñaan yàlla bis boobu ñëw ci jàmm ñu fekkee ko ci jàmm ma ànd ak ñoom it nekk seen gannaaw ñoom ñu nekk fa ma nekk nii loolu lay ñaan yàlla. waaw Sangap TV mu ngi lay sant di la gërëm ci interview bi ñu amoon na yow ci biir waañ bi jërëjëf. waaw Madine maa ngi leen di sant bu baax di am mbégte kontaan ci yéen ak ànd bi nga xam ne ñu ngi ko ànd ak yéen muy diggante Sangap ak Thiamène yéen jàpp leen heure bu ne yéen a ngi ci heure bu ne yéen a ngi ci lu xool li koy rafetal bis bi ngeen di ko def jigéen ñi nga xam ne ñoom lañ ànd ñoom it ci dëkk bi ñu ngi leen di jërëjëfal di leen jaaramal bu baax ndaw yi nga xam ne ñoom lañ ànd it am nañ kontaan bu baax ndax ay xidmatul xadim ak Masaalikul Jinaan suñu àndee bokk liggéey bi di ko doxal na mu waree kon loolu ak sant yàlla rek di ñaan màggal gii yàlla bu mu doon suñu mujjantal ak màggal yàlla def ñu fekk ko at yu bëree an mu ñëw rek gën a neex kenn du ci ñun kenn bañ a manqué ñi nga xam ne ñoom lañ daan ànd ci bis bi it yàlla tey def na nekkatuñ fi yàlla jéggal leen yërëm leen ci oyofal suuf seen kaw ñun ñi nga xam ne ñu leen dénk yëf it yàlla oyofal yan bi ba nga xam ne nii népp niñ ko bëggee rek suñ borom lañ ñu ko defal ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax. waaw sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la wax nga dala jàmm Sangap TV. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi leen dooli siyaaru rek di am mbégte ak contentement seen ñëw fii Sangap TV waaw. waaw nan ngeen waajalee bis bi tey yéen ñi nga xam ne yéen ci waañ wi. waaw comme ni ko ñëpp waajalee rek waaw Touba Thiamène Sangap moom ku dégg xam ne dafa doon dëkk diina dëkk lislaam boo seetloo ñun booy ñëpp fii neen suñu alaaji daal Cheikh Thiam moo ñu yar moo ñu jàngal lépp moo tax bu xewle ñun ñëpp dañuy bàyyi lépp lu ñuy def ñëw wuyu si ko quoi. bu ñu juumee ma nga fàttali ñu sa tur ak fan nga bàyyee ko. Mor Thiam fii laa juddoo fii laa defee lépp moom moo ma jàngal alxuraan ma jógee fii dem Dakar di liggéey mais bis bi moo waral ñu bàyyi suñu lépp waaw ñëw wuyu si ko daal. ñaata at a ngi nii nga dugg ci waañ bi. waaw bii mooy sama ñaaraan ndax dama demoon daar ji jàngi voilà boo ma ñëwee ma dem Dakar mais depuis ma dem Dakar ba léegi lépp saa yu màggal gi ñëwee damay bàyyi lépp waaw ñëw wuyu si ko daal. biñ leen ne yow yaa nekk ci waañ bi loolu lan la def ci yow. waaw kontaan rek kontaan xam nga xool nit ba mu la neexee nga ne ko wóol fu ma la teg wóolu naa la fi pour mooy loolu moo tax dañuy ñëw joxe lépp luñ mën ak lu ñu am pour ñu bég daal voilà. lan ngay dénk sa mbokk senes bi ñu gën a góorgóorlu. waaw ci bés bu mel nii. ñu gën a jàpp rek te xam ne liggéey Sëñ Tuubaa moom amul dellu ginnaaw day amaasi rek di wax booy nekk sama ginnaaw ñu gën a jàpp góorgóorlu te xam ne lii pour ñëpp la yaa ma gën a xam booy yu bëri dañoo bàyyi seen lépp waaw ñëw wuy si bis bi quoi. di leen ñaax rek ñu gën a jàpp. waaw ñi lay sant di la gërëm. waaw di wax ne lu dus ci nag bi moo xaju ci cin bi. d'accord suñu sañoon di gën a yaatal. waaw di kontaan si yéen nag di wax gars yi ñu dem abonné Sangap TV yéen a ngi def liggéey bu am solo macha allah information yi yëpp yéen a ngi koy génnee kon gars yi dem la ngeen abonné Sangap TV waaw information yu leer yu wóor voilà merci. jaajëf kontaan nañ ci yow. waaw mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi màggalu Thiamène Sangap ba léegi ñu saxoo di ko màggal at bu jot ren na ñu ngi nekk ak seeni yaay yi nga xam ne ñoom lañ tabb ci biir waañ bi suñu yaay booy ñu ngi lay nuyu di la wax nga dala jàmm ci Sangap TV officiel. asalaamaaleykum maa ngi leen a nuyu waañ bi de kontaan nañ ci lool mbir Sëñ Tuubaa rek na moo ñu ñor nag sa suñ ndaw yi nii topp suñ kaw ñor na leen lool maa ngi leen a gërëm yàlla daf leen mag ñu barke. amin waaw gannaaw bu loolu weesoo bëggoon nañ nga fàttali ñu sa tur ak sa sant. suñu sant maire Fatou Touré maire Fatou Touré. bàyyeekoo fan. Sangap Thiamène fii. fii ci Sangap Thiamène. ñaata at a ngi ren ngay teewee màggal gu mel nii. ñaata at ñaar fukki at maa ngi ko teewee. bañ tànnee jigéen ñëpp na la ñëwal ci waañ bi yow loolu ban yëg-yëg nga ci am. ban yëg-yëg kontaan lool ci mbiri Sëriñ Tuubaa rek képp ku ma si dugal rek kontaan naa maa ngi laa gërëm da la sant da gërëm sëñ bi nga xam ne nag moom moo waral màggal ndax ay jaar-jaaram lu rëy la. rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen bu mu ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi. yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi. ak suñu sang yu baax ak suñu sëriñ yi fi nekk. ñu ngi sant yàlla bu baax. da wax alhamdulillahi rabbil alamin. alhamdulillahi rabbil alamin. ñu ngi leen a nuyu bu baax da leen sant te da leen siyaare da sargal gan ñi da dokkeel dëkk bi ñu ngi sant yàlla bu baax da dokkeel dëkk bi ñu ko sékkat da sant yàlla bu baax da sant gan ñi it
ndax mbir la moo xam ne bañ ko tuddee suñ bëgg-bëgg xol la woon yàlla dogal ñu tudd ko bañ ko tuddee da ñaan yàlla nañ ko fekkee ñëpp da ko waajal ba bis bi tey yàlla def nañu fekkee ko kon sañ nañoo wax alhamdulilahi rabbil alamin dëkk biñ ko sekkatit nga xam ne booba ba tey ñoom ñëpp ñu ngi koy waajal ak ñi dëkk ci dëkk bi ca neexuñ fi ak waaye réew mi yëpp ku ci ne na nga ko bàyyee xel bari na loo xumput ñi ci liñ gis ñun sedd na suñ xol lool dal na suñ xel moo tax ñu ne alhamdulilahi rabbil alamin mel na ne liggéey bi alhamdulilahi am na yaakaar ndax nañ waxoon ci njëlbeen rek moo fi ne bala ñoo jàng xatma bi jox ko di fii ñu jàng xatma bi ñu waxtaan los kàddu yooyu leen nañ dañ ko cee sànni ndax fuñ jàngee alquran ba njàng ma sotti daanaka la ca tegu moo de ñaan jàng xatma ba waaye nag liñ ci jublu moo de suñ xol dafa sedd koo xam ne foog suñu sànni ci ay kàddu leeral leen ne ñun lañ bëggoon santaane ko bari na ci loo xam ndax lii bañ ko tuddee ba tey dañ ne lañ bakkal mooy bëccëg bi dañoo jàng alquran def ko muy hëddiyaay yónnent bi ngoon nga kasaay di sëñ Touba loolu yëpp ñu jublu ci faju haajo ñaanal suñuy waajur la ko dalee ci aadama ba buf tobee walee képp ku ruugu fi yàlla jël yàlla boole di ci këwal nga ndax yàlla kon mën na ko ndax na wa rahmati wasi'at kulla shay'in sama yërmande dana xëpp na lépp waaye nag ka ko sàkk moo caay mën a jot yàlla ko baax la ko bëri la waaye dangaa jëf mu fay la waaye yal na yàlla lebal la kenn du ko wax yal na yàlla fay la ñooy wax jëf ngeen nag loo xam ne rafet nañ njorto ne bu ko yàlla fayee mën naa am alhamdulilahi rabbil alamin ne ñëpp dañ ko wax ndax ñun ñi ko tuddoon ci coobare yàlla wax dëgg yàlla def ngeen ci loo xam ne sedd na suñ xol ñun ci niñ ko gisee dal na suñ kalit balam doon gën a sedd suñ xol moom bi mu dalee rek moo de bi nga xamee ne liñ bëgg gis nañ ko bala suñ xol da gën a sedd nag moo de ñu ne liñ leen yéene da ko ñaanal ñu teg ci suñ bët yal na ko yàlla def waaye daal sant nañ yàlla bu baax kaamil yi ñu waxoon ne ñu ne ko ñu njëkkee ko jàng nañ 300 kaamil ak juróom-ñett fukk te benn kaamil la ma waxoon démb bi ñu demee fii noonu naa leen benn kaamil bi lim mën a ci àddina ak àllaaxira bu ñu ko yàlla wanoon maanaam ñëpp dañ waaru ci yàlla ndax daf na sama benn sàbbal suñ ko doon séddale ñooñ suuf kenn koo nekk da nga xam xasra alha fi dunya lu ëpp àddina fukki yoon te hadiis baa ko wax fi mu ne dafa naaj te ma xam ne ku tëyee ni ci suba ba tey jarul guddal waaye na daal benn subhanallah dafa di sàbbal ci suñ borom bu ko yàlla gërëmee buñ ko doon séddale ñooñ suuf kenn ko ne dana xam loo mat ci fukk àddina te ñooñ suuf buñ ko waxee yow nga foog ne ndax yow doomu aadama yaa tax waaye doomu aadama li dëkk ci suuf ci lu dul moom ñu bari la ci ñëpp ci kawari suñ borom la ñu wéyee kon loolu suñ ko waxee ñu jàng alquran seet li ci nekk subhaana li si asra bi habdi laylan min al masjidina subhaanallahi hiina tumsuuna wa hiina tusbihuuna subhaana rabbi samawati sab'i wa rabbil ardi yusabbihu lillahi sabbaha lillahi ba mu daj kenn mën a koy compte te benn sàbbal bi daj xiwal ga daj xëdina kon yal nañu ko yàlla gërëmal yal nañu ko yàlla rawane nag li secret bi ne ci alquran moom kon buñ ne yàlla defee ñu woote bëggee woon ko noonu tudd ko moom suñ kal dana dal bu baax suñ kalit nag balaay gën a sedd rek moo de li ñaanal mbooloo mi yéene ko yal na ko yàlla def te am nañ ci yaakaar liggéey bi daanaka ci fàndu alquran ji mën na mu des yenn waxtaan yi ak jànge xasaayid da xam ne yéen ñi nga xam ne yéen a dalal gan ñi dëkk ci dëkk bi waxoon naa lu niroo moom ci fajar bu leen ci tayal mukk man yàlla def na kàddu gi rek laa tëddal waaye xam naa ne bi ma tuddee kàddu gi li fi ne xam ngeen ne du man dañ ci ànd ak ñun ci kaw bañ ko tuddee xam ne yàlla rek a tax ndax noonu naa leen benn yónnent de waxoon na ko aw xeetam ba ma wax ñu naan dafa mën a sonni léegi daf nga def lii lag ñu fekkoon bokk rek léegi noonu na leen man jubluuma ci sonna leen ci alquran bu maan uridu an usakka ko sàmmam ba la ko waxoon juróom-ñetti at ci soxna soo xam ne moom la bëgg mu ne ko duut dama la bëgg a sonnal njëriñ laa la bëggal waaye ko ci la ca feeñee da nga xam ne njëriñ la noonu te ba mu ne waxoon na gaa yi noonu na leen in uridu illa l'islam ma istatatu wa ma tawfiqi illa billahi ba coow la bëri la mu doon santaane pour ragal yàlla ak bëgg ko da jaamu yàlla gaa yi foog ne daf leen a sonnal moom yonente yàlla sooy ba noonu na leen man de jubluwuma ci lu dul lu baax bëgguma sonnal kenn itam lu baax rek laa ci jublu te waaye nag ka ñu cee dimbale moo de yàlla kon yal nañu yàlla dimbale ci yoonu njub ndax njub moom ku ko def rek mën naa am nga jubli ñun nag la ñuy seet la suñ kal da gën a seddee suñ kal dal moo de buñ ne njub ñu ne ko ñaan ci njaboot gi ak dëkkandoor yi yàlla def ñu dem ci jàkka ja wala jumaa ja mu fees yaakaar nañ ni njub xam na
jubóo gi buñ toogee dégguñ ñu ne xuloo dégguñ ñu yëkka yaax da dem lante kaw yaakaar nañ ne jubóo xam na jub nag ak jubóo fu mu sax rek dañu juble fa dina ak àllaaxira lu ñu koy may nag bu ñëboo taxaw ci bu baax ci bu ko defee mën naa am boo lëgee suñu àllaaxira ndax yàlla kat ba mu ne tujaahiduuna bi amwaalikum wa anfusikum feeñal ngeen ko ca suba ba tey nit ñaa ngi toog te ñu ci bëri seeni alal la rawati ñi nga xam ne ñoo def barab bi ba mel nii ak ñam yi ñoo joxe ak coono beeg yëpp ak ni jamaano ba katee te dëkk bi kët goo ci dem dangay wax ne kër gii fi la màggal gi ne soo gisee ma ne ñaan nit ñi ne leen ngir yàlla ak yónnante bi liñ toogee ci kër gi nit ñi nañ fexe ba fii ñu taaj ko fi ku ci ne mos ci ne ku ci ne mën nga am kër ga nga dal boo fa demee daa lekk fa loo dàkk togg yee waaye ña togg yee ñoo togg lii rek ndax dëkk bi ak ñëpp ñoo fi dajee da ko def muy tëddaanga kenn kay fut lu bëri waaye nag ngir yàlla ak yónnante bi moo tax ñu da bakkal xañ bi li ci ëpp ñu da ko indi ci tànt bi bakkal ba la nit ñee tasaaroo ñun ñëpp ñu xam luñ ci mos ndax dëkk bi moom foo fi dem ñamang fa waaye nag ñu ngi sant yàlla bu baax ndax yàlla daf ne da leen sonnal seen bopp ci seen xalal ak seen bakkan ngeen xattan lii ku ne xam na ne yaakaar rekk ci mën a am te sëñ Tuubaa dafa wax ne waman yëddum àlla dawa min àlla jahaadi nafsi foo faayi suñu yendahu dóori ram si koo xam ne da nga sax da sonnal sa bopp ci lu baax bu àllaaxira buñ la tëlee ci bàmmeel mu ne yàlla daf lay fay ndax waman jaada fa innamaa yujaahidu li nafsihi ku sonn mu ne sa bopp nga sonnal loolu moom la sëñ Tuubaa foog woy ko moom it ci wéyam rek ma ci ay xasaayidam te keneen ku nit moom it loolu nga wax ndax waman lam yakun li nafsihi mujaahida fa innahu laa yastawil fawaa'ida yàlla moom dangay sonn mu fay la waaye boo deful dara du la fay ba nag képp koo xam ne nangu ngaa sonnal sa jëmm jël sa alal da ko joxe da ñàkkal ki ngir julli di da ko def boo ëllëgee mën ngaa yaakaar pay ak yàlla ndax lii dara jiituwul ko ñun kàddu gi lañu amoon bëgg ko yëngatoo ci lislaam bokk yi yëpp jàpp nañ ci lépp lu ci de coono ñoom ñu nangu koy gàddoo lépp lu ci de xalal jiñ cee def ñu nangu koy def mu doon njaboot gi rawatina dëkk bi yëpp la nag ak réew mi ta xanaa tudd ñetti daayira yi nga xam ne moom duñ leen da ñàkkaa tudd rek Xidmatul Xaadim Masaalikul Jinaan Munawwirul Sudur ñetti daayira yooyu ku dikk fekk leen ci koo demit ba leen ci waaye yàlla fa def ñëpp dikk ànd ak ñoom duwul ci pour tariqa duwul ci pour dëkkandoor yi tariqa yi yëpp fi teew te itam dëkkandoor yi ak ñi ci réew mi yëpp a ñëw te kenn ku ci ñëw ni nga dikkee man la ñuy wax damaa mujj sax rus man kee woote te yàlla rek ak yónnent bi moo tax ñu ngi leen a sant da leen gërëm da rafet njorto it da leen ñaanal ne li néew li leen a ñaanal yàlla xam na lu ko ëpp yal na ko yàlla def te bu ma amee rek kolta na seet sant nañ yàlla bu baax ñu bakkal buñ jàngee karma bi kàddu yi ngeen ci mën a soo fi mu ne kaw naay guddi waaye su ko defee ñu denc ba ngoon ak li des ci guddi gi yëpp waaye ñun daal sant nañ yàlla loolu lañ ci amoon ak képp koo xam ne ñoo bokk yëf yi te jullit yëpp lañ ko bokkal ndax boo wootee nit ñi xëyu si la nga doon woote ñu mel ni ñoo la ci gën a bëgg war nga koo sant yàlla kon mën nañu yemale suñ kàddu foofu xam ne daal sant nañ yàlla bu baax dara fen jorta it ne lépp luñ leen ñaanal yàlla xam na ko te yàlla ji Cheikh Bamba mi fi daan teew ak alaaji Cheikh Aliou kii mooy seen xalifa léegi kon mel na ni bu teewee ñoom ñëpp teew nañ ñoom ña des moom alaaji Cheikh Bamba it yàlla def na ak njabootam yëpp a ngi alaaji Cheikh Aliou ak njabootam ak maam waaye alhamdulilah mënuñoo compter lépp réew mi daal daanaka ñëpp a ngi fi waaye ñoom ñoo nga xam ne ñoo fi alaaji Cheikh Bamba moo fi daan teew ak moom ñu da teew da bi jiite mbir yi ñun ñëpp ñu nangoo topp ci seen kaw kii moo def seen xalifa léegi moo xalifa Seydina Ali Seck ci suba la ñëw kon mel na ni bu ñëwee ñu xebal seen i njaboot ñii xaba ànd ak seen i taalibe bi ñëw kon mel na ni ñëpp dikk nañ kon ñu ngi sant yàlla bu baax karma bi nag lañ ko doon wax mu ne mën na ko tegaat ci suñ loxo rek mu ne moom loolu benn la kon su ko defee mën naa am sëñ bi mën nga koy jàng rek alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin bismillahir rahmanir rahim alif lam mim zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليكم وأنزل من قبلكم بالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم
قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله مولانا العظيم وبارك رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من السعيدين اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من سهو أو نسيان أو تخريب كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تحقير أو زيادة أو نقصان أو تعبير على خير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تحذير عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو سيف لسان أو خوف بخير وقف أو دخام بخير مدخم أو إسهار بخير بيان أو مد أو تسديد أو همسة أو جسم أو إخراب بخير مكان فكتب منا على التمام والكمال والمواصفة من كل إنسان فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعداء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمانة ولا تختمنا بسر وسخاوة وضلالة وطغيان ونبهنا من قبل المنايا من يوم القبلة والكسلان وأمن من عذاب الخبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل ديدان وبيت وجوهنا يوم البعث وفتح رقابنا من النيران ومن كتابنا ويسر حسابنا وسخل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط واسقنا وسط الجنان وارزقنا جوال سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام واكرمنا بلقائك يا ديان أستجب دعاءنا بأخي التوراة والإنجيل والزبور والفرقان أخذ جميع ما سألناك بالسر والأخلاق وسدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد صاحب السراية والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أنفقنا وارفقنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم زينا بزينة القرآن واكرمنا بكرامة القرآن والبس بخلعة القرآن والبسنا بخلوة القرآن وعافنا من كل بلايا الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وادخلنا الجنة مع القرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد باقي القرآن اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة سفيا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين النار سترا وحجابا محتورا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين اللهم أهدنا بهداية القرآن وعافنا بهناية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وادخلنا الجنة بصفات القرآن وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سهادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء وبكل حسب حسنة وبكل نصف نحمة وبكل ربع رحمة وبكل سمن سناء على ما ارزقنا بالألف ألفة وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالساء ثوابا وبالجيم جمالا وبهاء حكمة وبالخاء خلانا وبالدال دنوا وبالسال سكاء وبراء رحمة وبساء سلفة وبالسين سناء وبالسين سواء وبالساد صدقا وبالداء دياء وبالتاء تارة وبساء السفرة وبالهين حلما وبالخين خناء وبالفاء فلاحا وبالخاف قربة وبالكاف كفاية وباللام لطفا وبالميم موهسة وبالنون نورا وبالواء وصلة وبالهاء هداية وبالآم الألف وبالياء يسرا
wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi at-tahirina ajmain allahumma balligh sawaba ma qara'nahu wa nuura ma talawnaahu ila rawi sayyidina muhammadin alayhi salaam wa ila arwaahi ashabihi radiyallahu anhum ajmain wa ila arwaahi jami' al-anbiya wal awliya wal mursalin wa ila arwaahi abbaa'ina wa ummahatina wa ikhwanina wa asdiqaa'ina wa asatizatina wa masayikhina xaasa wa ila arwaahi jami' al-mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahyaa'u minhum wal amwaat ajmain allahumma balligh sawaba ma qara'nahu wa nuura ma talawnaahu ila rawi abina Cheikh Seydi ma juldu Thiam wa man maahu fil barsakh wa jami' ikhwanuhu fil barsakh jami'an khaas hadiyatan wasilatan muttasilatan ila rawi abina Cheikh ma juldu Thiam wa ikhwanuhu fil barsakh wa jami' man maahu fil barsakh wa li jami' al muslimin wal muslimat al ahyaa minhum wal amwaat ajma'in haama wa ila arwaahi ashaabil khayraat min al mu'minin wal mu'minat allahumma ansur man nasara din واغسل من قتل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا ربنا إن الورى تضره لأوليائك معا ليصفوا إليك يا رب الورى يا ربنا يا ربنا يا ربنا فكن لنا وجه لنا لطفا وأمنا يا أحد يا من تعالى لم يكن كفوا أحد لا يدخل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يكن له كفوا أحد بركي سخر خير sëriñ Abdou Salam Seck xalifa njabootu Seydina Ali Seck mooy nuyoo sëriñ bi nee na mu ngi nuyu ñëpp nee na mu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu nee na mu fas yéene dénkante ak yéen jaamu yàlla ak liggéey ak jokk ak bokk nee na ndax jaamu yàlla lépp lu ñu yaakaar ëllëg nee na ci jaamu yàlla lañ ko yaakaaree nee na fii ñu nekk ci àdduna lépp lu fi waaye di yaakaar ci teraanga ci liggéey lañ ko yaakaaree nee na jokk ak bokk nag nee na lu am solo la nee na baayam sëriñ Abdoulaye Jama Seck daan na wax ne nee na ak bokk bu nu àndee fañ jëm luñ jéem nee na luñ jëm dañ ko man nee na buñ tasaarooyee luñ jéem du sotti nee na am na góor goo xam ne daa amoon juróom-ñaari doomi góor nee na mu di leen dénk nee na dem leen andil ma maanaam kenn ko nekk benn pepero xat nee na ñu andi ko nee na mu boole juróom-ñaari bant xar ya nee na mu joxum njaboot ka ne leen boole leen xar yëpp maanaam kenn damm ko si yéen nee na kenn ko nekk jëm na koy damm bañ daj kenn mënu koy damm nee na kon léegi jël leen ko nekk benn nee na maanaam bañ jëlee ko ne benn dégg nga mu ne kon damm leen bant yi nee na bañ tee baaraam yi rek buñ bësee rek mu ne damm waa nee na kon mu ngi noonu nag ànd noonu lañ mel nee na su ngeen àndee lu ngeen jëm dangeen ko man su ngeen tàqaloo du ngeen man dara nee na daan na wax yéen moom sëñ bi Jamono Seck nee na daan na wax ne da ngeen góorgóorlu ci seen kilifa yi nee na ndax ngërëmal kilifa kenn mënu ko fay nee na képp koo xam ne sa baay gërëm na la da nga am barke nee na ku si yaay gërëm da nga am wërsëg te ñaar yi lañ fay sàkk barke ak ngërëm yaa nañu ko yàlla defal barke ak wërsëg nee na ñaar yi lañ fay yàq ñaar yi lañ fay sàkk barke ak wërsëg moom lañ sàkk fii nee na képp koo xam ne yàlla may na la ngay dund ak sa ñaari waajur ci àdduna bii loo ñàkk yaa ko xañ sa bopp soo ko wutee si ñoom danga ko am foo ko mën a wutee ji nag te duñ ñoom fa
ku lay nax waaye du la ko jox nee na ka ko jubal moom la ko jox de nee na kon nañ bokk góorgóorlu ci seen kilifa yi sàkku seen ngërëm ci dégg nga ci lépp loo xam ne neex na leen ñoom ci li ñu heure bi ñuy nekk ak ñoom nee na maanaam kilifa saxul ku ko am da nga ko ñàkk wala mu ñàkk la nee na kon nañ bokk góorgóorlu ci jaamu yàlla góorgóorlu ci liggéey topp seen kilifa yi wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuh jërë ngeen jëf billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp de sant yàlla de sant ñëpp bokk julli yi fi daje ak ñi mën na ñëw yëpp ku mën na ñëw it xam nañ ni sa xol ñëw na ñi ñëw nag indi nañ seen jëmm ak seen xol ak seeni poos kon yal na yàlla fayanteeg ñëpp ñu xam ne ñi leen yow ne ay taalibe yu xeebu lañ mënul gën a toog seen kër rek bañ a ñëw waaye nag ay suufi leen sax taalibe yi de ñu ngeen ay su mooy yàlla ak yonent bi ak bokk ci dégg ngeen ni ko sëñ bi waxee ci jaamu yàlla ay ci sa mbokk ci mu wala ci yiw nga dem jaamu yàlla la dégg ngeen li sëñ bi wax ci jaamu yàlla dégg ngeen li mu waxit ci liggéey li ngeen def nii liggéey ya koy maye lu ngeen fii xewaloo tànt bi matériel yi fii liggéey yëpp liggéey ya koy maye kon waxi sëñ bi feeñ na foofu ah dégg ngeen li mu wax ci way jur yi kenn ku ci nekk yàlla dénk na ne say way jur ku gannaaw bu yàlla wiyee nag ak yonent bi yàlla sax bay ne ba mu ne jaamu leen ma tegul ci dara lu may topp leen seen way jur yi kon ni ko sëñ bi waxee yal nañu ko yàlla man loo yal nañu xiir ci jaamu yàlla ca may ñi ci warsak may ñi ci wér kiir ñi ci toppatoo suñuy kilifa yi ca may ñi ci manoore kilifa nag buñ ko waxee du ndee ak bàyyi rek ndee ak bàyyi yàggut mag mu ko xam yombut waaye ku ne jomb cedd rek yàlla jox na la kilifa boo fa sa yaay nawatut sa bàyyi nekkatut fa say mag yi ñu nga fa wala say rakki bàyyi ñu nga fa taw bàyyi mooy bàyyi rakki bàyyi mooy bàyyi rakki yaay mooy yaay bon kilifa kenn ñàkkut ko kon ñun ñëpp nañu ànd topp suñuy kilifa yi topp suñu wéy jur yi yal nañu ko yàlla defal julit bu toppee yàlla ba noppi gëm ko nangu dogalu yàlla gëm yonent bi fonk ko bëgg ko teg ca ay wéy juram teg ca ay bokkam lu mu jëm yàlla defal ko ko loolu loo jéem rek ci lu baax yàlla waral ko yow rawatuna ñun ñi nga xam ne dañuy wax ne jullit lañ ba noppi di wax ne Seyxul Xadim mooy suñu imam loolu la ñuy sant ci jaamu yàlla loolu la ñuy sant ci yonent bi ba loolu la ñuy sant ci suñu waajur yi loolu la ñuy sant ci dëkkandoor yi ci loolu la yàlla santaane yonent bi santaane ko ñu baax ñëpp loolu la ñu santaane kon yal nañu ci yàlla xiir maa ngi gërëm nag ñëpp rawatina gune yi dëkk bi ci seeni Pastef gune yi ci dëkk bi ak gune yi ci àll bi ak jigéen ñi ak mag ñi di seen kilifa wax dëgg yàlla ñoom ñëpp joxe nañ seen kàttan joxe seen xol joxe seen yéene def seen ñaan def luñ mën ak luñ mënut mu waral lii kon ñun manuñ lu may sant leen gërëm leen yal na leen yàlla sant yal na leen yàlla gërëm yal na leen yàlla fayaale ñu it fayaale suñ kilifa gii nga xam ne moo sooke yëpp ndax wala fi dañ ne wax ne lëg bu lekkee alam war na ca gërëmee cooy
kon ku sonn ci lu baax rek ñaare fa am ku li ci jiitu dala ca soññi da ko jéem nga ànd ci ak moom jéem waaye bu ñu yëpp na tugg rek dara du am kon nag bu ñu yàlla joxe ay kilifa yoo xam ne dañuy nangoo sonnal seen bopp nangoo sonn nangoo ànd ak ñëpp yal na incha allah dimbale yàlla yàggal leen fi ñu yàgg ci seeni gannaaw yàlla boole ñu yàggal ñu ñëpp man daal kàddu gi moom sant yàlla képp laa ci am ak gërëm leen gannaaw bu ñu sant yàlla gërëm ko gërëm leen jullit bu fi teew fii rek sa xol sedd na rawatina ñi nga xam ne ñu woote bis bi li xool yi seddee ak ni yéene ji mel yal na ko yàlla fayanteeg yéen am naa ci yaakaar bu baax ndax Sëñ Tuubaa ci boppam ki nga xam ne woote bi moom lañ ko tuddee da ci tudd ay jullit da leen ñaanal da ci tudd ay taalibe da leen ñaanal moom ci boppam moo wax ci woyoon ne talabtu rasulullahi maa fawqa madle bi dégg nga de wa kullum raja lam yàqu bi mu ne man liggéey naa yàlla ak yonent bi ba yàlla xamal ma ak yonent bi ne ma yonent bi ci boppam dem na ci yàlla sàkkul ma loo sàkk ba sàkk loo xam ne su ma xel daji ko woon man Sëriñ Tuubaa kon nag yéen ñi topp sama kaw yéen ci des bu ngeen nangoo sonn nangoo def lu baax da ko jéem rek war a jaa lam yo xëy bi képp ku koy def ci yaakaar ci gannaaw Sëriñ Tuubaa mu ne lam yo xëy bi yàlla du la pertal moom loolu ci def lu mu tuuti rek yàlla dana la ko fay ci barke bi yonent bi sallallahu taala wa sallam ndax Sëriñ Tuubaa kat amu doon benn bëgg amu doon benn soxla gannaaw yàlla yonent bi képp yonent bi rek la soxla woon yàlla it amul soxla kenn amul soxla ci lenn yonent bi la am soxla kon nag suñ ko xamee noonu du coono bi du métti lu ab jullit def ci yàlla rek tax ak yonent bi ak bokk nga xam ne loolu kat naaf la boo xam ne yàlla nga ko koy naafal fayal ko mu nekk ca kanamam. asalaamaaleykum wa rahmatullah. sëñ Aliou ñu ngi leen di nuyu bu baax ñu ngi nuyu sëriñ bi itam muy sëñ Daara Cheikh ñu ngi nuyu njabootam ak mboolem ku mbokkat liggéey bi ñu wax ko ne ko mbir mi am na yokkute ndax man bi ma commencé toog fii di déglu jàng yi waaye wala may ko seetaan sëriñ daal di fi ñëw de waaye nag xalif seen Aliou gisaguma ko fi woon kon tey ba mel ni yëpp yokku na kon yàlla joxe yool bi ci barke bi saa salama ci kaw nag man daanaka sant rek moom laa di wax ndax seet si fan yi amul kenn ku gën a am nattu mbooloo toog ñu yëkkati kàddu micro ne la waxal na toog tollu ko waaye sama wax man mooy ne nit ñi nañ jàpp sëriñ xam nga sëñ Daara li ko dal mooy li sëñ Babacar Si waxoon maanaam sëriñam xam nga dafa ne moom si la def wéeruwaay te wéeruwaay boo koy def ko ci ko xam ne kii sa gannaaw dafa dëgër sëñ Daara it foofu wéeruwaayam def ko ci sëñ Tuubaa wéeruwaay bi dëgër wéeruwaay boobu li ma ci jublu mooy ne fan yi ci gannaaw barki démb bi ci talaata yi bi maa ñaan ci jàkka yi ku ne dégg na ma ne yàlla def ci jàmm ci réew mi ma ne accident yi yàlla na ko yàlla wàññi gàllankooru oto yi yàlla na ko yàlla dindi kon su fekkee ne sëñ Daara fam na gàmmoom màggalam gi def ko ndeketi woo mu tombe ak poroxaan gars yi ngoyoon ci liñ mooy muy safor si état bi mooy ci liñ mooy yaakaar naa ne su fekkoon bon duxul maanaam wéeruwaayu wér mu dee sëñ Muntaxa kon lambay mënoon naa ñaaw waxuma ne dana ñaaw waaye ma ne mënoon naa ñaaw ndax déet su ko defee bon bi ñu wéeree rek suñ gàmmo gi mu leeroo gàmmoo sëñ Muntaxa gi yàlla def ci maanaam barke boobu nag ak maanaam daraja jooju ak dogalu yàlla teggee ci maanaam dégg maam géraw bi oto yi indi ñu màggal gi
kon li sëñ bi doon sëñ Keba doon am bu la lekkaalum ne ko gërëmee cooy maanaam màggal gi su amee ne ko gërëmee sëñ daara waaye nag màkka gërëm gi su amee rek gërëmee sëñ mu taxa na jeex kon yàlla defal ñu jàmm su ko defee bon bu boobaa loolu moo lay xamal ne sëriñ dafa jar ut sëriñ dafa jar ut te jàpp ko bu baax yàlla defal ñu jàmm et maanaam léegi maanaam fi mu toll nii sëñ bii maanaam dafa nekk li ma ko doon waxee sëriñu sariya la te ku yëg nii la ku yëg nii la ndax man li ma ko xamee rek mooy barki démb boo jaay rek màggal gii ñu doon def ci Sangam fa tabarakallahu ñu ne man lañ ko tuddee ba mu xëyee muy tukki ba mu laata dem dafa waaxu ba sama kër yëkkati li mooy jox ma ko demaat ba ci kër moom màggal ga jox ko la mu ko jox xam nga loolu ak yëg-yëg la am ñoo xam ne yëgu ne sax tuddee nañ ma ko su ko fee moo tax maanaam man la kuy am yëg-yëg la yëg-yëg boobu nag moo ko indi mbir mii ndax waa ji fa ne tukki kenn namul la xew la gisoo kenn bu ko kenn xasee yàlla waaw moom loolu nit a koy def boppam bu gisee mboolem mi li ko waral ay ittee moom la waaw yàlla dafay fay yàlla fay ko yàlla bi. sama xarit boo xam ne alhamdulilah ku ko xamut jaroon na nga xam ko mooy sëñ Madi Imaama Pakar bii te yàlla rek tax nag mu bëgg ma. yónni na doomam fukki kaamil ak ñett yaakaar naa jàng nañ ko booleeg la mu yónnee jarul ma doo ko tudd ak lépp ba aji si abam xam ne sax ñëpp samay sëriñ leen waaye mooy sama wasila yóbbante ba mu ne moom ku la koy siyaare mu ngi fi dégg nga mënoon nag léegi su fekkee sëñ bi dikk na sax su ko mënoon a gis man dama doon kalaat naa sax su alaaji si abam bu dikkoon bu ko tanee moom ñu yóbbu ko ci oto waaye moom bi mu kii daal la ne na fexe rek mu dikk teewee si place ba xam nga loolu yombut mooy sëñ Madi Siise mi loolu moo taxoon oto bi jëli ko léegi mu dikk teew ci mbooloo mi ñoo xam ne sant nañ yàlla ci ñëpp waaye moom it lim ko jaral alhamdulilah am na solo lool ndax ba mu yónnee doomam ak kaamil yi mu jàng ak lam def te yàlla rek a tax ma ne ko man bu maa yëglee du sax pour lu mu ci def ñaanam dama xam ne am na solo lool ndax ñaan ak nit ci soppeem te ñaanal ko jàmm dafa am yaakaar loolu taxoon léegi oto bi jël si ko moo toll kàddu gum ci dund rek sant nañ bu baax ñi fi toogee da borom xam-xam yi ak ñëpp da dëkkandoor bu xam lu rafet yaakaar naa tàkkusaan ba jant bee soye wala fi ba bët setee ku ci xam kàddu goo mën a rafet goo rafet goo mën a waxit alhamdulilah waaye moom nañ ko jox mu sànni ci ay kàddu sukkatee ñi dem xañ ba bineen illallahu wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wa sallama tasliman kasiran amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp da leen siyaare yéen ñëpp da doole siyaare sama xarit bi nga xam ne mooy Cheikh Alioune Thiam atalallahu umruhu wa barakatuhu baqa allahu fi umrihi umran tawilan bi jaahi sallallahu alayhi wa sallam waa maa ngi nuyu waa dëkk bi yëpp waa Thiamène yëpp waxtu woo xamee ne ñu ngi jàpp màggal gi benn mu ko yëgal ma it insha allahu lépp lu ma ci man rek dinaa ko def muy jàngalu ay kaamil ci daara yi nga xam ne ñu ngi ci àll bi muy sama daara ju xam ne ji mu nga nekk Touba ak daara ji nga xam ne mu ngi nekk fële Jiwaalo ñoom ñëpp kenn ku ci ne jàng na ci ay kaamil yu takku te loolu rek laa leen sant maa ngi koy dénk itam da ko dénk sama bopp da ko dénk njaboot gi waxtu woo xamee ne bàyyee ko naa fi li nga xam ne moom la naa daan yëgal ci gaabo gi nu ko yëgal sama doom yooyu le lépp luñ ci man ci jàng kaameen insha allahu dañ ko ci def doom yi ci kër gi itam lépp luñ ci man ci ak ndimbal ci teew si fii ak ñaan ñoom it dañ ko fi def dañ ko ci def loolu maa ngi ko koy dénk da ko dénk sama bopp bon yal na yàlla boole yàggal yal na yàlla yokk fan yi yokk maqaame lépp loo xam ne lii gàllankoor la yal na yàlla musal ñi ci musal ci njaboot gi lépp loo xam ne lii xewal la yal na ko yàlla dootil ko njaboot gi yal na yàlla guddal fan yi maa ngi leen di siyaare yéen ñëpp sëñ daara maa ngi laay siyaare da siyaare képp koo xam ne kii yaa ngi ci dëkk bi
da siyaare sa rakk ji nga xam ne mooy kii da ko siyaare boo xam ne bi xamul xàpp sëñ Kéba Thiam wa tabarakallah ak kii Gaye Ousmane Gaye ak képp koo xam ne kii yaa ngi ci xaal bi muy Babacar Diarra ma la nekk ca dëkk ba la ñoom ñëpp maa ngi leen di siyaare da ñaan ci borom bi tabaraka taala jotaay bi yal na yàlla gërëmal ñu ko niñ ko teewee ren yal nañ ko teewee ndigeen déwén lépp loo xam ne lii gàllankoor la yal na yàlla dàqal ñu ko dàqal ko bépp jullit lépp loo xam ne lii xéwal la yal na yàlla dootul ñu ko dootul ko bépp jullit yal nañ ci jëlee màgg yal nañ ci jëlee màgg yal nañ ci jëlee màgg ba faaw siyaadatu ba faaw ak ndollan ba faaw yal nañu ko yàlla defal ci daraja sang bu tedd bi daraja Xaadimu Rasuul daraja sang bu tedd bi daraja Xaadimu Rasuul daraja sang bi daraja Xaadimu Rasuul yal na yàlla defal na ko ci màggal gi defal ko ci bépp jullit képp kii di kee xaajo yal na yàlla faj xaajo ba képp kii di